Alhamdulillah rabbil alamin ñu ngi sant yalla bi nga xamé né ñun alquran moy suñu tektal ibadu buñ koy wax fogg na né waru ñu wax ibadu di tuddu ku ñuy wax oustaz Omar Sall wala di tuddu ku ñuy wax oustaz Ahmad Lou noni yalla yoy nga xamné man duma leen woyé ibadu waaye li ma leen di woowe mooy xaj wala sax xaj tane leen ndax yàlla bi muy wax ci alquranul karim di ñu wax ibaadu nu mu war a mel yàlla naka la ñu ko waxee daf ne yamshuuna ala al ardi hawnan fa iza xaatabahum al jaahiluuna xaalu salaaman ibaadu yi de ñoom ndank lañuy dox ci suuf ànd ak dal bu leen jaahil yi di andil problème sax ñoom dañoy gis ne jàmm rek lañuy woote waaye ñi woote woote lu ibaadu fii dañu xam leen ku ci mel ni oustaz Omar Sall nekk imam fële ci université ak oustaz Ahmad Lou ñaari noonu yàlla yooyu ak ñu mel ni ñoom taxaw rek ne dañuy jàmbarloog ñi nga xam ne làq nañ ngërmaande yàlla ba noppi muy wëllu yàlla yi nga xam ne yàlla dañu di leen tagg inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna ñu jàkkaarloog wëllu yàlla yooyu wax yu bon yu ne ñu leen koy wax te nag yàlla waxoon nañu ne déclaré naa guerre képp koo xam ne noonoo na sama wëliw oustaz Omar Sall moomu noonu ak oustaz Ahmad Lou ak ñu mel ni ñoom xaj yu bon yooyu ak kuut yu leen topp ñooñu dëgg-dëgg képp koo xam ne yaa ngi leen di jàppee ibaadu it yaa ngi leen di nax waaye it yaa ngi nax sa bopp aaye bi ma leen di méngaleel rek mooy boo demee ci suratul baqara inna allazina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم آية جوجو دك دك نيوم رك لاي جانغالي آية جي لان لا واخ نيغا خامنا ويد نان يالا موي هيفري نيوم ناك نيو هيفري غنا ماغ جي هيفري ناخ كيب كو خامنا نونو غا وليو يالا بي واخ تي موم لو نياو بي جيف تي موم لو نياو dëgg-dëgg ku la génne ci xéeféer yi xéeféer yi jeex aaye ji ne xéeféer yi nga wet nga waat leen ak nga ñàkk leen a waar ñoo xem ci ñoom lu waral loolu xatamallahu ala qulubihim yàlla moo kaste seen xol ya wa ala samihim waaye yàlla yemul rek ci kaste seen xol ya waaye dafa kaste seen dégg-dégg yi boo continue ba ci juróom-ñeenteelu aaya di nga gis yàlla naan fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan seen xol yi feebar moo ci nekk yàlla dollil leen geneen feebar amut feebar bu gën a màgg tey weddi wëliwu yàlla yi nga jël cheikh ibrahima niass radiallahu anhu wax ci moom wax yu ñaaw jël cheikh ahmad tidiane sharif abal awliya yi wax ci moom wax yu ñaaw nga jël maam mawdo nga jël cheikh ahmad bamba khadim rasul nga jël limaamu laay ak ñu mel noonu nga xam ne tey réew mi bu melee nii tey yàlla ak ñoom la nga mën a jël wax yu ñaaw tekku ci seen der ya ngir lan ngir ne dem nañ ci réewu naar ya dégg nga noonu yàlla yi gën a mag ay wahabis dëkk ahlu sunna wal ijmaa dama ne sax waru leen wax ahlu sunna wal ijmaa waaye dañoo war a wax rek ahlu kufri wal bidaa ndax dëgg-dëgg amu sikk na ñoo ñëpp ay noonu yàlla lañ képp koo xam ne yaa ngi xeex tasawuf képp koo xam ne yaa ngi xeex yoon wi nga xam ne baañes radiallahu anhu wax na ne fa inna tasawufa maadatun mawsulatun billahi qaimatun bihi wa faaniyatun fihi wa raajiatun ilayhi subhanahu wa taala nee na tasawuf daal nekkut lu mooy matière boo xam ne daf lay jokkale ci yàlla qaimatun bihi boo ci nekkee digle yàlla yi da nga koy def tere yàlla yi da nga koy bàyyi waaye doo ci yem rek di nga am fannaa'u ci yàlla li leen naqari ñoom na yàlla kenn du ko xam te nag yàlla dafa ne taarifuuni xabla an taabuduuni ñoom ñoo réere yàlla ba réere yàlla googu
yobbe lañ bañ wedd yalla ba wedd wali wali yalla yi baye tak ci ne wa raji'atun ilayhi subhanahu wa ta'ala da ngay delu ci yalla sa su nek damay wax nak ne ñom fokk na ne li len metti moy wali wu yalla yi ahlu tasawuf ñam gi ñi yam yalla di banexu ci yalla lolu mo len nakari te meunuñ ko yam lolu mo waral sa su nek rek ñu ngi weddi walu yalla yi di wax ci ñom wax wax yu ñaaw bo jele ahmad lo talif na ben téré duma sax tuddu téré bi ngir diko may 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 succès di siwel téré bi ndax téré bi yalla def na amul bayra téré bo xamne tak xass nga ci bañes téré bo xamne xass nga ci sayyid haji malik téré bo xamne xass nga ci abal awliya yi mawla cheikh ahmad tidiane cherif téré bo xamne xass nga ci cheikh ahmad bamba khadim rasoul demet amul kuñ ci bayyi xam nga téré bobu nonu yalla duko gëreum téré bobu nonu du dem fenn waye oustaz omar sall mi xaj bu mag bi nga xamne man naane oustaz ahmad lo xaj la oustaz omar sall xaj la ñi leen top ñi melni ñoomit ay xaj lañ ak kuti kep ku melni ñoom nangul leen ci lañ nek rek amu sekk ne xaj nga ni ñoom oustaz omar sall bis waxna ci bayyi wax yu ñaaw waye bokku na rek ci lim wax ne bayyi dundum gi yep xalaaj rek la doon way xalaaj la doon tag neena ko nak fen na waxu deug ndax neena ko amandil benn beuti bu maulana cheikh ibrahima radiyallahu anhu di tagge xalaaj kon seen dundu gi yep ay fen la ak propagande dem arabie saoudite ñu jox len alal ne len bu ngeen deme tariikha yi nek ci seen rew yi mag ñi nek ci seen rew yi dundu ci tasawuf bu ngeen deme nak len wetti na ngeen fexé ndaw ñi nek ci tariikha bi genn ci tariikha yoy nonu deeng nga finance len xaaliss ñom liñ tabaxé seen kër yi xaaliss liñ len jox la pour ñu wetti wëllu yalla yi liñ tabaxé liñ takké seen jabar yi xaaliss liñ len jox la ngir wetti wëllu yalla yi liñ genté seen doom yi xaaliss suñ len jox la ngir wedde ci ngir nañ len nañ wedd wëllu yalla yi kon ñom seen lepp xaaliss buñ len jox la propagande len jënd len deeng nga jox len ay xaaliss ngir nañ wedd wëllu yalla yi waye nak wëllu yalla yi ñom seen der yi ay toké lañu ku ci laal rek amul sekk ne di nga torox waye limay wax rek moy ne ñom ñep ay xaj lañ ndax xaj nak jarut ragal ndax toujours mbeuw rek lay def mom la bañes wax radiyallahu anhu ca teram ba ca dayun sit ne fa hal yakhshi an yuhun lana kabid sama nubahan lima'lulil kilab dariru ndax da ngay ragal de nga xaj bo xamne mu ngi ci suuf te yow yaang ca kaw xaj bi dimbaw ndax da ngay ragal lolu dedet lolu duñ ko ragal muko ñun ñaand ak welu yalla yi ñun ñaand ak maulana cheikh ibrahima nias radiyallahu anhu bay radiyallahu anhu deug deug amul ku melni mom cheikh na ma tidiane cherif amul ku melni mom wali wu yalla yi yalla gërem na len kep ku bëgg ndam kep ku bëgg ciir ci yalla fokk nga nangul wali wu yalla yoy nonu dama ne xass wali wu yalla yi